bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu kilifa yu baax yu tedd yi fi teew ci jotaay bi yëpp. nuyoo bi ñu ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Ndiaye xéwal mi nga xam ne moom moo sabab jotaayu tey bi di ci sant yàlla bu baax di ko ci ñaanal suñ borom defal ko ci kawe njortam te yaakaar naa lim ci doon sàkku lépp mooy ñu fàttalante ci yàlla ak dolliwante suñu diggante ak suñu borom muy jotaayu dikru muy fàttalante ci yàlla. daanaka kàddu yi xëy na gaay yu baax yi dañoo xiir rek waaye jëmm yi gisante gi ñu doon gisante rek loolu ak fàttalante la. am na jëmm yoo xam ne saa yoo jàkkaarloo ñoom rek loolu dañ lay def ak tëbb ci sa borom. kon rawatina nag fàttali bu am solo bi nga xam ne Sëñ Fallou Ndiaye jàng na ko fi muy fàttali bu am solo boo xam ne daanaka suñu sababu ñëw ci àdduna loolu la sëriñ bi di leeral fi jaraay boobu. noonu tamit sëñ Xaadim noonu mu ko wàccewaatee ci li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi te mooy taq guñ taqoon foofee ñu war a seetaat ci jikko yu ñaaw yi war a delluwaat ci jikko yu rafet yi ngir mën a delluwaat sunu borom ndax sunu borom kenn du fa dem ci lu dut ak sell ndax moom dafa sell moom mooy alquddus. sëñ Xaadim leeral bu baax ci jikko yi leeral bu baax diggante melokaanu bakkan ak ruux muy tomb bu am solo boo xam ne daanaka murit bu nekk rek war naa gindeeku ci lan moom mooy bakkan ak lan moom mooy ruux ndax ci ñaar yooyu rek moom mooy indi jafe-jafe yi yëpp rek ci àdduna. faaw nga xam sa jikko xam sa bakkan xam sa ruux loolu mooy tax nga mën a féeteeg sa ruux mën a delluwaat ci sa borom. nekk noonu sëñ Fallou Ndiaye moom it ñëwaat fi leeralaat ko ci leeral gu am solo fàttali boo xam ne sëriñ bi indiwaat na ko mu indi ko ci tomb yu teqale ko yoo xam ne tomb yooyu rek daanaka wax di yàlla am doyoon na sëkk nii doyoon na sëkk murit boo xam ne teew na fi rek ngir mu yóbbuloo ko. waaw noonu mu wàcc ba ci sëñ Cheikh Ndiaye moom it tomb yi mu fi indi am na solo lool mu gën a yaatalaat melokaan yooyu surtout ci bakkan ndax doomu aadama lépp sonal lépp mooy bakkanam ni daanaka bakkan rek moom moo ñu sonal. xam nañ bu baax ne ruu mboolem jikko yu rafet yëpp moom mi ngi ci ruu mboolem jikko yu ñaaw yëpp rek moom mi ngi ci bakkan saa yoo xamee loolu rek daanaka ak gindeeku la. kon dundalal sa ruu te nga not sa bakkan soo dundalee sa ruu rek jot jikko yu rafet yi soo notee sa bakkan rek daal di tàqalikoo jikko yu ñaaw yi. sa ruu nag mënut a dund ci lu di zikrullahi zikrullahi nag dafa yaatu lool suñ ko waxee sa xel day dem ci yor sa kurus waaye loolu mooy amaana bi rek amaana bi ñu suñ borom joxoon diñ gàddu woon loolu moom mooy zikrullahi mooy jàpp ci ndigal yi wattandiku tere yi. loolu tamit leeral na ci lu yaatoo yaatu ndik noonu sëñ Abdoulahi noonu mu ko indiwaatee moom it gën koo yaatal lool sax ci noonu nga xam ne noonu la bakkan séddlu ko ci ay xeet tàmbale ko ci al ammaratu bis suu'i ba ci nafsul kaamila nga xam ne loolu mooy maratib bi nga xam ne fi la ruu war a jaar ak bakkan ba mën a tege nag ci maqamatul yaqin yi tàmbale ko ci iman tawhid taqwa boobu muy àgg ci mahabbatullahi waaye boobu muy àgg ci suñ borom dëgg-dëgg am ridwanullahi abdullahi nekk ni'mal abdu. loolu sant suñ borom ak yërmande jooju nga xam ne suñ borom defal nañ ko ci tur wi ñuy wax arrahman daani ñuy woowaan ñu ci arrahim. bu dee arrahman ñun ñëpp mbindee fi doomu aadama yëpp ñoom ñoo ci bokk waaye bu dee arrahim nag foofu la yonent yi wàcc di ca woote foofu mooy yërmande ji nga xam ne ci ndigal yi foofu la ñuy duggee ci rahim. bu dee arrahman ku ko topp ak ku ko topp ñëpp dugg nañ ci biir arrahman waaye ci arrahim nag foofu mooy fi nga xam ne fi la murit bi di doxee ne dafa bëgg yàlla ci jamono boobu suñ borom da koy natt dana la natt ba xam ndax bëgg gi nga wax ne dëgg la ci yow dëgg la saa yu demee ba nga xam ne natt yàlla nga natt yooyu moom moo lay bëggal boppam yàlla nag soo la bëggalee boppam rek lépp daal di sotti yàlla nañu suñ borom boole bëgg ñun ñëpp rek barakati suñu baykat bi tubaarikàlla la waaw